أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñuy déglu si suñ chaîne bi di xam-xam Alquran, ñu ngi leen di nuyu jullit te asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di ñaanal ñëpp ñuy seetaan rek suñ nuyoo yàlla na leen fekk ci jàmm bu jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal ñëpp rek kulluhum yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. ñi nga xam ne ñoo génn àddina yàlla borom bi subhanahu wa taala xare leen àddina. ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpital yi itam yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg seen bopp. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ngi ci prison yi tëdd yàlla borom bi subhanahu wa taala xettali leen ba jëlee leen ca loola ñu ne. di ñaanal itam ñi nga xam ne macha allah ñoo génn réew mi nekk bitim réew di doomi ndaw réew mi di sàkku yëfi àddina yàlla na ko yàlla matale. yàlla na leen yàlla may ay xéwal may leen teraanga ba delloo si leen ci fii ñu jóge woon bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dem nekk ci yoon yi yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm leen bañ dem. ñu nekk itam ca réew ma bëgg a ñibbisi yàlla may leen xéwal may leen kattanal ñibbisi ak i kayit bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal ñi ñuy seetaan ci seen bi ci waxtu wu ne ci anam bu ne ak ci dëkk buñ mën a ne yàlla borom bi subhanahu wa taala tul leen xewal mosal leen ci bépp lor ak bépp balaaxa bi jaay seri bu jot sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag ñi ngi sant di gërëm itam ñi ngi jàppalante ñun ci liggéey bi di yaatal yi vidéo yi ba doomu aadama yi di ko mën di am. di sant itam ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy woo guddeeg bëccëg di ñu ñaax. léeg-léeg nga toog doomu aadama woo la foo xam ne macha allah xamoo ko waaye lépp rek rafetlu liggéey bi moo tax ma lay woo ak lépp rek loo xamante ne day tax vraiment ñu xamante. kon nag loolu wax dëgg fa yàlla bu ñu ko gisee rek ñu ngi leen ci sant di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla faylante ak yéen. di wax rek ne képp ku fi yónnee vocal itam tontu wuñ la ñaare itam xat-xatu liggéey bi dina koy waral waaye jàpp leen ne fu jullit nekk rek ñu ngi lay safoo te di la wax salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi nag macha allah comme niñ ko yàgg di defee bari nay jafe-jafe ci àdduna bi, jafe-jafe ci néegu sëy surtout ci wàllu góor ñi nga xam ne yàlla da leen a dénk ay soxna. yàlla def jafe-jafe yooyu am lool sonal leen wala soxna yu nekk ci kër mbokk yi mënuñoo nekk ci jàmm waxtu wu ne rek ña ngay xuloo ak seen borom kër wala waxtu wu ne ña ngay xuloo ci seen biir. mbokk mi loolu lépp nag ñaare jafe-jafe kër da koy waral moo tax fi ñu toll rek bëgg nañ di indi loo xam ne dafay wàccee jàmm ci Sénégal ngir doomu aadama yëpp nekk ci jàmm. mbokk yi gis nga nit dina nekk ci jafe-jafe wallahi tallahi lu mu wuti du am, mu sonn lool defe ne dañ ko liggéey wala mu yaakaar ne rab a ko yàqal fekk ñàkk jàmm ji mu am ci këram moo ko sonal ba fu mu wuti sax du am. kon nag mbokk yi ñu ngi leen di ñaax yéen suñ bokk jigéen ñi na ngeen di rafetal jëmale ci seeni borom kër boole leen di leen may jàmm di leen may sutura itam te góorgóorlu ci ñoom def seen àq ba mu war. ni góor amee àq ci borom këram nu ko rawee foofu la jigéen amee àq ci borom këram moom itam. ne ko góor amee ci soxnaam noonu la ko jigéen war a amee ci borom këram. mbokk mi góor yàlla daf ko tënk boole ko jigéen waaye jigéen di nekk genn wàllam ci côté yëpp ba lépp lu mu xëy rek wuti ko rek wax dëgg fellam kër ga moo ko war a ñor. kon nag nañ koy may jàmm ba tax ñëpp nekk ci jàmm. moo tax mbokk yi tey ñëwoon di woon loo xamante ne dañ koo baaxee suñ mbokki góor ñi ak suñ mbokki jigéen ñëpp képp koo xam ne dangaa nekk ci barab bëgg fa jàmm. moo xam ñaari doomu ndey yuy ànd mënuñoo juboo guddeeg bëccëg ña ngay xuloo wala ñaari wujj ci kër mënuñoo nekk ci jàmm guddeeg bëccëg ña ngay xuloo waaye laa góor ak góor nekk ci kër ak seeni soxna waaye daal kenn mënu cee déggoo sa morom. yow mi nga xam ne yow yaa bëgg jàmm mbokk mi ñu ngi lay jox secret boo xam ne boo ko jëfandikoo incha allahu yàlla mi nga xam ne mooy maye jàmm dana la defal jàmm ci sa kër. mbokk mi nag mbokk mi lépp liñ fi waxtaan rek dañuy bëgg doomu aadama yi di ko mën di jëfandikoo. gis ngeen ko liggéey bi nag tey perkal ci lañ koy liggéey bu weex tàll boo xam ne gis ngeen ko mosuñ koo jëfandikoo si la ñuy liggéey bi waaye nag bala ñu say jublu danañ leen wax boobu noppi niñ koy li ko tax a jóg. képp koo xam ne mbokk mi yàlla dafa def nga nekk góor yàlla boole laa ki soxna
soxna ya mënuñoo nekk ci jàmm waxtu wu ne ña ngay xuloo wala yow góor nga nekk ci kër yaag sa wayjur mënu leen a nekk ci jàmm wala yow nga nekk ci kër yaag sa famille kenn mënu cee nekk ci jàmm xuloo guddi xuloo bëccëg jàppal ak bàyyil bu amul àpp mbokk mi nag ñooñu ñoo tax te ñoo indi secret bi ngir yàlla musal leen ci mbooleem musiba boo xamante ne nar na wàcc ci kër googa mbokk mi nag macha allah comme niñ ko yàgg di waxee doomu aadama mënut waaye alquranil karim ku ci tënku rek bu soobee yàlla dana la dimbale ndax yàlla moo ko waxal boppam nee na lépp mi ngi ci alquran te lépp loo xam ne gëstu nañ ko ba gis ko ci alquran muy njariñ danañ ko indi fii doomu aadama yëpp man see jariñu kon nag mbokk mi niñ koy liggéeyee nag dana yomb lool waaye nag bëgg naa képp kuñ ko jox itam mbokk mi nga jublu ca lu baax ndax itam ñaare da ngay yëkkati secret joxe doomu aadama jël ko defee ko neneen nu bokkut ak na nga ko waxee la fekk ko ca nga defee ne ci yow la fekk ca moom la kon nag asiru fi adat nañ koy defee na nga xam ne moom lañ ñu ko digalee mbokk mi nag ku ko bëgg a liggéey da ngay wut percal boo mënee am benn mètre baax na gis ngeen ko ni percal mbokk mi bu bees tax gis ngeen ko ni nga wut ci benn mètre mbokk mi nga daal di koy bind mbokk mi nag percal bi loo ci bind da ngay bind fatiha benn yoon gannaaw ba nga bindee fatiha benn yoon nga daal di bind xul huwa allahu ahadu nga bind ko juróom-ñaari yoon mbokk mi gannaaw ba nga bindee qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon nga bind qul a'udhu bi rabbil falaq nga bind ko juróom-ñaari yoon qul a'udhu bi rabbin naas nga bind ko juróom-ñaari yoon ñetti aay yi mujj yi nga xam ne ñoo nekk ci alxuraani karim mbokk mi ñetti aay yooyu bi ci nekk juróom-ñaari yoon nga koy bind boo amee perkal mbokk mi dana ko mën a bind ñi nga xam ne mën nañoo bind mbokk mi mënees nañ ko defal seen bopp képp koo xam ne yàlla dénk na la mënoo bind na nga fexe ba waxtu wu ne del laaj ña man ñu wax la ndax itam laajte taxut a bon waaye nag li bon mënoo ba pare foo toll rek di defal sa bopp loolu yàlla nañu si yàlla musal mbokk mi yow jigéen gi nga xam ne sax da nga am sa borom kër te mënul leen a déggoo nekk ci jàmm ngeen xuloo guddeeg bëccëg wallahi talaay lii boo ko defee da ngay nekk ci jàmm yow mi nga xam ne da nga am sa jabar itam ngeen nekk ci kër gi mënul leen a juboo xuloo guddeeg bëccëg boo ko defee itam yàlla dana leen may jàmm mbokk mi niñ koy defee mooy bu ngay bind perkal da ngay jël perkal bi nii mbokk mi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nga bind ci ñetti saar yi bu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon mbokk mi boo paree nga daal di wàccee xawaatim bi nii ñu ko wàccewee gis ngeen xaatim bi indi woon nañ ko fi sax waaye dañ koy liggéey ci beneen waaye itam gis ngeen ko xawaatim bi dañ koy bindee mbokk mi ngeen gis ko waaw murabbaa la mbokk yi ñu xam niñ koy bindee da ngay bind gis ngeen niñ koy duggee gis ngeen ko nii mbokk mi boo bindee lii ba pare gis ngeen ko ngeen xool mbokk mi niñ koy bindee numéro te nañ ko 1 ngi nii 2 ngi nii mbokk mi gis ngeen ko 3 nii lañ koy toppantee 4 mbokk mi ba xawaatim bi yëpp jeex mbokk mi xaatim bi benn yoon kese nga koy bind boo ko bindee benn yoon ba noppi mbokk mi nga daal di koy def maanaam ci perkal bi lañ koy bindee mbokk mi yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel mbokk mi boo paree ba bind ko ci perkal bi ba noppi nga daal di wut bu ko yàlla dogalee doomu xaal mbokk mi ngeen bàyyi ci xel bu baax doomu xaal ngeen laxas ci perkal bi ba nga xam ne xaal bi feeñatul ci benn boor mbokk mi nga daal di koy suul ci digg kër gi maanaam bu dee kër la koo xam ne karawuñ ko nga suul ko ci digg kër gi bu soobee yàlla de kër googa ba abadan coow dootu am ci kër googa képp ku fa ñëw di seytaane bëgg a jaxase kër ga wallahi tallahi yàlla du ko may doole képp ku indi jafe-jafe ci kër ga yàlla dana ko génne kër ga saqat képp koo xamante dafa bëgg a lor kër ga yàlla dana ko fa jëlee mbokk mi nag lii buñ ko defee gàllaaju kër la koo xam ne doomu aadama boo mën a doon mën nga koo liggéeyal sa bopp perkal nag si lañ koy liggéey kenn du ko liggéey ci kayit ndax ñaari kayit boo ko liggéeyee mu gaaw a yàqu waaye perkal ku ne xam ne ne mën naa yàgg ci suuf tuuti doog a mën a def dara moo tax doomu xaal ngay wut laxasee ko mbind moomu mbokk mi daal di koy suul ci digg kër gi inchaa allahu rabbi kër googa de ba abadan dootuñ fàtte coow bu jëm ci kër gi moo xam yàgg sa jëkkër yéen a fa ne moo xam yàgg sa jabar yéen a fa ne moo xam yàgg ay soxna yi nen ñoo fa nekk moo xam ay góor yi nen ñoo fa ne moo xam kan ak kan fa ne waaye daal coow dootu amati ñu àtte ci kër googa mbokk mi nag képp koo xamante ne yàlla def na sa kër di karaw ba mënoo ko faa liggéey nit ñi gis ko am na weneen yoon woo xamante ne mënees nañ ko liggéey waaye yoon woowu itam du yomb ñu mën koo expliquer waaye képp kum doon itam bu yàlla defee ñu jokkoo ci suñ numéro itam danañ la wutal weneen yoon woo xam ne boo ko jëfandikoo yàlla dana la suturaal ba kër googa dootu am benn jafe-jafe mbokk yi loolu nag tey lañ doon waxtaan ak yéen di ñaax ñëpp nag muy góor ñi mu surtout ku yàlla dénk nga yori soxna itam na nga muñ ta xam ne soxna yàlla moo ko bind muy jafe-jafe ñeen muy xewal ñeel ñun ba noppi waaye nag ñàkkuti jafe-jafe waaye nag nañ leen di muñal ndax Sidna Omar nekkoon na koo xam ne mën nañ ne mooy gaynde lislaam
te amoon na nattu jigéen ak kaneen nag ndax nattu moom mbokk mi mënul ñàkk ci jigéen ndax waaw kon nag mbokk yi bu ñu yàlla dénkee soxna ñu xaw a mel ne nit ñi nañ ko muñ te xam ne loolu la yàlla dogal soxna bu ci yàlla dénk itam borom kër itam mu am nu la neexut itam mbokk mi na nga ñaan yàlla soppi ko ndax yàlla mooy aji soppi gi te waxtu wu ne mën naa soppay biir waaye lii moom képp ku ko saaxloo di def sa kër mbokk mi te lépp rek alxuraani karim génn ci ndax luñ fi waxtaan rek luy jëriñ doomu aadama lay doon nga daal di koy jël bind ko boole ko doomu xaal nga jël ko suul ko ci kër bu ñu waxee na xaal mbokk mi buñ jël xaal fukki dërëm ak ñaar fukki jëndal xaal bu mat sëkk bu ko jar nga bind perkaal bi ba mu fees nga laxasee ko xaal bi suul ko ci digg kër gi billaahi lesi kër googu dootu am coow képp kuy seytaane wala balaa wala musiba bu nar a jëm ci kër gi yàlla dana ko fag ba kër googu loolu dootu fi dugg mbokk mi nag tey loolu lañ leen di waxtaan ak yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu dégg ak topp seen mbokk seen xarit Cheikh Mouhamed Cherif wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf